conférence de presse bi li gën a bëri dañ koy def ci olof rek pour gën a gaaw mbokk yëpp gën ci jot waaye tamit ñu ñuy waxal ca ñu nekk ci nguur gi da nga xam ne ñu ci bëri ndax wax dëgg yàlla seen jàng dafa mel ni des na seen français dafa mel ni kii na ñoom it ñu mun ñu dégg. war nañu seet sax d'ailleurs dama ciy taxaw seetlu rek ni concours entrée ENA moom war nañ ko xoolaat xool naaw Niger buñ koy def. bokk Sénégal bokk nañ ci leen jàppale wala ay ENA feneen ak feneen boo demee Comore ñu fa doon jàngale ay sénégalais yi léegi nga gis ñu génne ci suñu administration bi gën a kawe xàmmewuñu le et là loolu problème la waaye loolu tax sax moo tax ñu wax olof rek direct yomb parce que bu ñu làkkee français dina am ñenn ñi day mel ni chinois ci ñoom mbokk yi gannaaw at a ngi nii ñu ngi ñu doon jaay projet dégg ngeen fi agenda 2050 dégg ngeen fi ay déclaration de politique générale waaye un an après war nañu mën a taxaw seetlu. xam nga bu doon projet immeuble comme immeuble yi ngeen gis saa yu ne nga romb gis tey ñu ngi ci fondation yi nga ñëwaat un mois gis premier étage bi génn na un an après nga gis ñu ngi teg ay vitrage nekk ci finition. ci juróomi ci ñeenti at diiru ñeenti at wala juróomi at nga commencé jaay say mango gën ngaa bëri. waaye première année bi di nga gis mu sax deuxième année bi ñu màgg troisième année bi ñu commencé tóotóor tey jii fu ñu toll ci Sénégal waroon nañu seen ay tóotóor wala au moins lu sax bu doon toll wala bu doon immeuble la ñu gis premier étage waaye ñun ñëpp mun nañu seede ni gisuñu dara ci wàllum dinaa ci dellu si du ci wàllum projet infrastructure du ci wàllum université yeeg daara yi du ci wàllum mbéy mi gisuguñu dara. ma ciy jukki ñaar ba ñetti misaal rek bu ngeen seetloo fi ñu toll nii béykat te secteurs yi mën a relim ñi yëpp daanaka ñoom massivement bokk nañ ci massivement ñu voteel projet bi mooy secteur informel bi pêcheurs yi dawalkatu taxi yi dañ daan cotiser sax def naa ni bu ñu doon def sondage par corps de métier peut-être ci intellectuel yeeg yooyu ñooy gën a faible waaye secteur informel bi artisanat bi dawalkatu jàkkaartaa yeeg yooyu bokk nañ ci ñu gën a ëpp lu ñu voteel projet bi waaye tey bokk nañ tamit ñu gën a rëccu keroog ay mbokk pêcheurs Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal seet si nañ ma ñu ne ma ñoom seeni dund ak seeni liggéey dafa gën a sooxe ci at mi ñu wees ñu jox ma jël ci ñaari misaal rek mbël bi nga xam ne moom moo nekk fële ci Ndar ñu ko naan brèche bi ba tey mu ngi gën a yokk ci at bii ñu wees lu toll ci ñeent fukki doom bakkan rot nañu foofu ci mbël boobu ci at bii ñu wees ñeent fukki bakkan ñu ne seen matériel bi nga xam ne état bi nee na dootu leen jàppale ci ay moteur ak yooyu mu nekk problème bu rëy ñëpp dégg nañu fii problème mu monofilament bi nga xam ne amoon na fi ay problème diggante ay napp sax lu demee ni Kayar ak feneen loolu gouvernement bi dafa war a teel a jël ci ay motuwaay yoo xam ne daf ci war a gëstu jël ci ay motuwaayam bala li xewoon Kayar il y a 2 ans amaat fi bu ñu xoolee lu demee ni secteuru transport bi gis nañ leen fan yi yëpp ñuy yuuxu diggante taximaan yi dawalkatu yango yi mais taxi Sénégal ak parc immobilier roulant Sénégal dafa nekk ci dayo boo xam ne ak melokaay boo xam ne ku ñëw di nga am problème pour jël taxi ci réew mi ndax accompagnement bi ñu waroon am pour que yeesalaat taxi ñu mun a méngoog capital ak réew mu mel ni Sénégal di bëgg a nekk réewum business ak tourisme loolu moom def nañ ñun ñëpp xam nañu taximaan yi bokk nañ ci ak transporteurs yi de manière générale bokk nañu ci ñu gën a dee ci réew mi. boo demee ci secteur BTP bi tey entreprise yu gën a mag entreprise sénégalaise yu gën a mag ñii ñu ngi ci sukuraat lu mel ni CDE ñoom daanaka dañu nekk ci presque arrêt d'activité CSE
licencié na lu toll 650 agents ci fan yu wees boo xoolee Eiffage moom daanaka ci bitim réew maanaam seen siège bu nekk France ñoo leen di yabal envoyé xaalis pour ñu mun a fay seen liggéeykat nga xool de manière générale matériel bu daan dugg ci réew mi cimenterie yi nekk ci réew mi ak waa béton yi seen chiffre d'affaires wàññeeku na bu baax cimenterie yi près de 25% à 30% wàññeeku na ci seen chiffre d'affaires ndax ciment dafa nekk matériel périssable doo ko defar di ko stocké te fu ñu toll nii chantier yu bëri dañ taxaw ci réew mi loolu muy tamit lu am impact bu bëri ci liggéeykat yi surtout journaliers yi daan liggéey ci secteur yooyu nga xool mbirum béton beeg fer yi daan dugg ci réew mi bu doon benn bateau day dugg par mois ci fer fi mu toll benn bateau par ñetti weer lay ñëw ndax jafe-jafe yi nga xam ne réew mi mu ngi koy dund ci wàllum koom ak ci wàllum arrêt chantier yi ba nga xam ne fer bi mun nañ ci yokk yeneen explication yu bëree bëri yoo xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoo ko waral parce que bu fekkee ni bateau yi tamit ñemetuñu ñëw Sénégal bokk na ci congestionnement bi nga xam ne dafa am port congestionnement boobu bokk na ci li ko waral ñi nga xam ne dañu xarañ ñooñ xam liggéey bi ñu dàq leen deflaate leen ba équipe bu bees bi ñëwee pour des raisons strictement politiciennes congestionnement boobu am na ci loo xam ne loolu moo ko waral ñu yokk ci ni problème yooyu yëpp ñuy dund daf ci am yoo xam ne ci responsabilité ak cuune gouvernement bi moom moo ko waral ma jox leen ci ñaari misaal fu ñu toll tey ci àddina gi yëpp wala gën gaa bëri ci àddina bi rawatina nag réew yu ñu wër yu mel ni Mali Burkina damay yem ci ñaari exemple yooyu mënoon naa ci yokk Togo mënoon naa ci yokk Côte d'Ivoire réew yooyu yëpp mun naa ci yokk Guinée mun naa ci yokk Mauritanie réew yooyu yëpp ñun ñoo leen gën a cherle carburant am na réew yoo xam ne lu mel ni Togo dina dem différence bi ba 200 francs CFA 200 francs ku xam njëgu pétrole impact bu muy am ci entreprise bi ci coût de la vie nga xam ne boo ko ajee fi mu toll nii c'est anormal Mali dafa am guerre Mali seen pétrole fii lay jaar monte pétrole Mali la gën a yombe essence mu ngi jar 775 ci tarif yu ma gis ci internet aujourd'hui ci site boo xam ne loolu mooy spécialité am 775 essence mu ngi jar 990 francs ici ëpp na 200 francs Mali Bamako Mali nag situation bi dafa am ay zone yoo xam ne dina fa jar ba 5000 francs parce que ay zones yu rebelle nekk camions yi citernes yi pour ñu yegg sa problème la parenthèse laay wax parce que xam naa ne ñoom ñu ngi may déglu dinañ jëm jëli cas yu extrême yooyu waaye Bamako kilo litre essence 775 fii 990 lan mooy problème bi alors que seen carburant fii lay jaar di dem ma yokk ci nii depuis 1 an mbokk yi ngeen déglu bu baax loolu may wax lii dafa am solo pour wone régime bi nu muy yoree réew mi ak ñàkk pexe yi nga xam ne am nañ ko walla pexe yu bon yu ñu teg bokk ci at bii ñu weesu 12 derniers mois bi cours baril bi ci monde bi wàññeeku na de 21% teggeeku na de 21% moo tax foo dem ci àddina bi daanaka njëgu pétrole yi ak gasoil bi ak essence bi ñu ngi koy wàññi te lii may wax ni laal na mbokk pêcheurs yi ma doon wax tout à l'heure ñu ngi jooy seen essence pirogue mais lu gën a doy waar mooy Sénégal c'est un pays producteur de pétrole on est devenu depuis 1 an un pays producteur de pétrole donte ne pétrole bi wàññeekuwul sur le marché international te dafa wàññeeku de 21%. Le cours du pétrole a chuté de 21% depuis 1 an ces 12 derniers mois mais donte loolu amul woon ñun lu fait rek ñuy produire pétrole waroon na am luñ ci yëg am déet ñoom ñoo ne woon bu ñu ñëwee dinañu xoolaat
li ci jaaduwul yëpp ñu jooyanti ko waaye lii jaaduwul ñuy produire pétrole di produire gaz prix yi wàññeeku dans le monde entier ñun ñu aju foo xam ne ñun ñoo raw réew yi ñu wër yëpp te ñu nekk en concurrence avec eux beneen problème bi mooy lan mooy insécurité bu doy waar gis ngeen hôtel Rue Baobab dañ ko song bu fekkee ni hôtel yu gën a baax ci réew mi ñu koy gën a di jaay ñoom la ñu mën a song def fa ay njombe loolu boo nee da ngay indi ay touristes problème la gis nañu ko usine Polytech ñi ko moom nee nañu investir nañ ci 5 milliards dañ ko song guddi dajji bureau directeur bi am luñ fa sàcc sëgam ñooñu ñoo am problème mu insécurité waxuma la nag borom boutique yeeg borom cantine yi ci marché yeeg borom boutique yi ci koñ yi def naa ne lii réew mu am gouvernement am premier ministre am président de la république am nañu lu leen doy lu muy di tëkku ay opposants di bàkku ni ñoom ñoo gën a fort ci réew mi que dañuy effacer ay opposants la ñu waroon mooy effacer les voleurs effacer ceux qui menacent notre économie à cause des agressions contre nos infrastructures économiques. mbokk yi ñun ñëpp noté nañu licenciement massif yi nga xam ne ba situation réew mi tollee fii ñuy wàññi entreprise BTP yi di wàññi entreprise minière yi di wàññi secteuru ciment yeeg yooyu di wàññi hôtel yi di wàññi parce que touriste wàññeeku na état wu Sénégal ne leen man damay concurrencer ak yéen ci wàññi boobu ngeen di wàññi ay doomu aadama au lieu de créer ay emploi mooy ñu déflaté au Grand Théâtre am na ñu fi teew déflaté leen ci condition yoo xam ne li ñu expliqué mooy raison économique du raison économique c'est des raisons politiques ndax dañuy déflaté ay nit jël yeneen nit yu leen wuutu lu gën a doy waar mooy foo xam ne lu mel ni CDC non seulement réseau économique yi ñuy wax c'est pas valable mais dañu déflaté ba déflaté le meilleur agent en 2024 loolu xel mënu ko nangu ñu jël nit ni mooy le meilleur agent de l'année précédente muy def liggéey boo xam ne ñëpp ko ràññee ñu déflaté ko pendant ce temps ki ko déflaté da daan toog 2 mois 3 mois du ñu liggéey te ñu ko fay mbokk yi loolu est-ce que xalaatoon nañu ni bu changement amee Sénégal dina lu mel nii dina fi am mbokk mi situation yuy vivre nii moom mooy lu gouvernement wu Sénégal waroon gën a xeex lii rek doy na ku am problème ci wàllum koom gi am problème ci wàllum insécurité am problème ci wàllum yeneen xëyu xale yi boo demee tey xale yi daan taxaw ci 6 heures du matin di wut journalier foo doon fekk ñaar ba ñett tey juróom nga fay fekk ñu gën a jaaxle gën a tiit seen àdduna gën a lëndëm loolu war na doy képp ku jiite réew mi comme problème mais au lieu ñu song problème yooyu def ci seen kéem kàttan dañu gis premier ministre bu ñëwee assemblée nationale du ci yi lay wax du ci économie bi fan la toll du lu tax prix pétrole bi wàññeekuwul cours pétrole bi wàññeekuwul Sénégal du lu tax pêcheurs yi amay jafe-jafe du lu tax université yi parewuñu may fàttali ni étudiants yi UCAD en tout cas ñu ngi ci année 2023 2024 ba tey ñu ngi waaj a pare année 2023 2024 war a song amee 2024 2025 alors que dans le monde entier ñu ngi waaj a tëj année 2024 2025 ndax loolu motul problème ndax président de la république waroon na am leneen lu mu tal premier ministre ka taxaw assemblée nationale di wax yu graaw yoo xam ne nag démocratie Sénégal ak état de droit Sénégal weesu na foofu di wax ni on vous garantit la liberté d'expression mais on vous garantit pas la liberté après l'expression
kooku waxu Idi Amin Dada la woon. suñu constitution daf ñu garantir liberté d'expression ba waxee sa xalaat wax ko ni nga ko war a waxee doo am benn problème mais waxu Idi Amin Dada mais jikko ji nga xam ne Idi Amin Dada daf ko jikko woon dafa mel ni daf ci bëgg a jël lu bëri ndax Idi Amin Dada moo doon wax boo paree ñu régler ji suñu problème ci ruq ba parce que boxeur la woon mais xelam yëpp ci boxe ak xeex rek gis nañu Tanzanie fan la mujjee woon. Premier ministre, j'étais étonné de le voir à l'Assemblée nationale mu naan ña ma bokk Premier ministre warul waxee foofu noonu fa ma bokk waaye fa ma bokk ñun duñu saaga dañuy summeeku régler li ñuy régler solaat suñu mbubu mooy waxu Idi Amin Dada yi nañu dem régler suñu problème ci biti. Quand on dirige un État, quand on a des jeunes qui nous regardent, on doit leur dire que république ci droit la bu ñu la tooñee da nga war a dem ci yoon. Quand on dirige la république da nga war a ne kenn warul mën a fajal boppam mais boo taxawee ni ñun dañuy sumeeku régler ko gaawam yi di tàccu loolu moo tax suñu assemblée nationale bi nga xam ne tamit mu doon royukaay ci àddina bi nit ñaa ngi ñun ak àddina bi yëpp ñu ngi commencé jaaxle ci fi muy dem ci saaraan yooyu nag muy saaraan ndax ñàkk xam parce que gëm naa ni borom xam-xam gëm naa ni Cheikh Anta Diop mu ñuy wuyoo ñoom di ne ñoom ay élèves Cheikh Anta Diop lañu gëm naa ni Cheikh Anta Diop du mus a taxaw assemblée nationale di wax waxu kasaw yooyu bu nekkoon assemblée nationale dina leen wax naka la ñuy fexe tey ba nekk ci révolution numérique bi naka la ñuy fexe tey ba nekk le premier producteur de l'Afrique en matière d'oignons et d'exportation naka la ñuy fexe ba nekk le premier producteur de riz naka la ñuy fexe ba nekk l'université de l'Afrique de l'Ouest qui produit les meilleurs scientifiques naka la ñuy produire ay drones loolu la Cheikh Anta bu taxawoon assemblée nationale di wax waaye di wax waxu xeex ak kasaw-kasak ak sosal ay doomu aadama te ci biir foofu premier ministre daf ma sosal yu graaw di sos ci mbirum carburant bi nee na dafa am loo xam ne waroon naa ko ci def te defuma ko ci damay xaar mu leeral lan laa ci waroon def te defuma ko ci parce que man de xaw ma lan laa ci waroon def te defuma ko ci may xaar moom mu génn te xam ngeen ni Pastef ak Sonko bu ma waxee Pastef nag du mbooleem ku dëkk Pastef xam naa ay gaawu Pastef yu baax yu yaru yu bëgg réew mi daje na ak ñoom un peu partout dans le pays je le dis en toute franchise ñuy ay patriotes bëgg réew mi changer waaye appareil bu ngànk Pastef bi seen direction bi ñooñu laay wax ñooñu sos ak wax lu nekkut lañu gën a aay seen premier ministre jiite ko et dinaa ci joxe quelques exemples mais bu ngeen xoolee dama ni bu fekkoonte ni li mu wax nii waroon naa ko fa def te defuma ko nekkoon na tey këyit yi mu ngi ci mbedd mi di wër ñu neen lii ak lii laa fa def lu jaaduwut yéen xam ngeen gaa yi xam ngeen seen pexe xam ngeen seen jikko ku taxaw naa la am na 46 milliards xam naa compte bi xam naa nangam sangam bu ma ñëwee naa leen ko wax depuis 5 ans 6 ans c'était en 2019 en janvier 2019 depuis 6 ans nga wax jooju nekk premier ministre di dem di leb ay 45 milliards ci biti ay banque munoo fexe ba récupérer 45 milliards u sénégalais xam nga ni loolu nekkut ku taxaw ne leen gis naa 1000 milliards xam ngeen ni nekkut ku taxaw assemblée ne wax na lii ak lii wala def na lii ci pétrole bi bu amoon taraftalu ay ni lu mel ni preuve dana ko teg ci table bi bala ma ci àddu nag danaa xaar ba mu génne li mu ci wax moom day jàpp naa ni bokkoon na ci sama avocat yu gën a baax parce que ba may démissionné boobu xaw ma woon ni sax bind na ci dafa bind benn bataaxal ci page Facebook am nii que xamoon naa Thierno Sall du yàgg ci nguur gi parce que la ma daan dégg ci moom ak li may def leeg gaa yi mooy moom ak ñoom naruñu yàgg ndax dafay am yu muy bañ te def naa ni loolu tamit ñu bëri xamoon nañ ko
ma génne le protocole de l'Élysée jagleel ci lu tolloog 4 à 5 chapitres ci pétrole beeg gaz bi ak yama ci def mu ñëw moom taxaw fa ma ko daan defee ni bu fekkente ni invité wuñ ko woon sax jour boobu moom moo ñëwal boppam wax na ko tamit mu ñëw pour témoigner seede ni bu fekkee ni Thierno Sall li ma bind ci téereem bi ci wàllum pétrole bi ci électricité bi ci infrastructure routière yi bu fekkente ni am na luñ ko xamal day fekk yóbbu nañ ko ci yoon ndax lu mu bind ci téere bi dafa garaaw te noonu la mel effectivement mbokk yi ma fàttali leen yenn rek yi ma def ci mbirum secteuru hydrocarbure bi dama ñëw fekk ay compagnie yoo xam ne dañ daan utiliser seen contrat yi ñu yor dañ leen di jox contrat ñu signer contrat pour ñoom ñu dem def ay recherche ak exploitation hydrocarbure ñu denc ko di xaar ba gis keneen tayle ko comme nu ñuy def ci boo yi Sénégal rek nga jël ay boo jël ci fukk di dem di ko jaayi ji noonu lañ doon def ci secteur hydrocarbure bi ma gis ci ay entreprise yoo xam ne seeni contrat mi ñu ngi waaj a jeex ñu ñëw pour ma renouveler leen ko ñeent laa wax laa ci nangu seeni contrat mun naa ci citer ay tur bind naa ko ci livre bi ay Trace ay Oranto ay Elenito African Petroleum bi nga xam ne timis mu ngi ci woon ñeent yooyu yëpp dama ko nangu pour intérêt Sénégal ba ma koy def am na ku nekkoon kilifa ci secteur hydrocarbure bi yàggoon fa lool bu ma tuddoon turam yéen ñëpp ngeen xam ko mu am lu mu jiite woon ci banqaas bi ñu seet si ma ndeke moom day liggéeyal benn ci compagnie yooyu administrateur la woon foofu en même temps mu ne ma lii ba secteur bi nekkee secteur ba tey nii la ñuy doxalee pour mu gën ma convaincre mu ne ma même premier ministre président ba mu nekkee ministre des hydrocarbures da doon renouveler man leen man indiwuñ ma fii pour may def li ñu daan def damay xool la jaadu la gën ci intérêt Sénégal ma def ko moonte moom ñëw na suma kër moom Sonko ñuy waxtaan ma wax ko lii mu dem quartier général wax ko fa mu boo ko comme information am génn ne ma li nga ma waxoon ci Trace de wax naa ko foofu ba tudd turwaa ji amul problème mais loolu def naa ko te moom xam na ko beneen mooy ba timis ba ma fa fekkee timis bind naa ko ci téere bi et bokk nañu tax ma commencé amay problème ba démissionné nee naa leen timis dama ko fa fekk mu jaaxal ma lool ma gis ni que kii comme ci spéculateur yi ma tuddoon sànq la mooy Petrotim mu dese woon ko nag 30% parce que ba ma ñëwee fekkoon naa mu jot a jaay 60% yi Cosmos ma ne nañu nangu lu mu dese li ñu defaat ko suñu moomeel te duñ ko fay dara ma bind bataaxal jébbal ko président toog ak moom laaj ko loolu gis ay ministre des finances ak yooyu pour ñu fexe avec agent judiciaire de l'État nu ñu nangoo loolu mu nekkaat suñu moomeel loolu mooy patriotisme loolu mooy gëm sa réew ba ñu demee di signer contrat Total ñu wax ay memorandum of understanding wax naa yu bëri yu protocole d'accord wax naa lu bëri ci loolu mu ngi ma fekkoon Washington en mission à la Banque mondiale ñu woo ma Paris am na ay ministre yu fekkee am na ci koo xam ne moom mooy nekk directeur de cabinet du président de la République actuel muy Mary Teuw am na koo xam ne Youssou Ndour la mu ngi fi waxtaan yi dafa ñagasoon lool ba nga xam ne bañ ma invité dîner le soir dama boycotté dîner bi sama chaise était vide à l'Élysée ñu may laaj woote anamu laaj leen Youssou Ndour mu ngi fi laaj leen Mary Teuw laaj leen keneen intérêt wu Sénégal intérêt stratégique Sénégal musuma ko négocier te loolu moo ma dugal ci politique j'ai écrit dans le livre te témoins yaa ngi existé yàgg naa wax ni ba ñu toogee di bëgg a saax-saaxe suufu Sénégal ak génn Sénégal ASECNA pour nangu alalu ASECNA def ko suñu moomeel jël suuf seeg terrain yi def ci lu leen neex
bureau ministre bi la woon y avait au moins une quinzaine de personnes, tous de hauts fonctionnaires de l'État, DG, directeur de ceci, cela, y compris moi, représentant de la SECNA. À part Modou Khaya, ancien DG de l'AIBD, qu'on n'a pas eu viré pour ça. À part moom man maa taxaw te man maa ñu ubbi baal bi ne ministre bi li ngay def dëppoowul ak intérêt Sénégal. J'étais un tout petit représentant kenn xaw ma. J'ai jamais négocié les intérêts du Sénégal. Mais lu gën a garaaw lu gën a yomb mooy bu fekkee ni dafa am ay lënt-lënt ci contrat yi te gëm naa ni bii ma wax nii am na ay lënt-lënt mais moom dafa ne woon da koy renégocier wala da koy kii fan la ci toll loolu la war a wax sénégalais yi boo demee assemblée da nga leen di wax bind naa ci téere ni chronique d'une spoliation chronique pétrole et gaz au Sénégal chronique d'une spoliation maanaam damay nettali fan la ñu jaar ban foqati ci lu jaaduwul suñu moomeel bu fekkee ni patriote nga bu fekkee ni guerrier nga bu fekkee ni am nga ñoo war a mën a woon doole ak pexe spoliation boobu nga bindoon ci sa titre livre da nga war a dem régler ko am déet mais gis ngeen ni que premier ministre ak gouvernement am na yu bëri yu Sénégal dund tey seen wax ju bëri mun nañu wax Thierno Sall nag wala wax opposant yi amul conséquence waaye boo waxee ci ci suñu économie réew nga wax ci loo wax warul wax mu jural ñu ay conséquences yu graaw ba li ma leen wax léegi bateau yi indi fer yi dañu ne contre Sénégal pour ñu fay la xaalis wala risque ba fa nekk dafa commencé élevé ñu ngi wàññi ndax wax ju bëri ak bàkk ju bëri jaru ko bu fekkee ne am nga xam-xam bi bu fekkee ne jox nañ la 54% 2 fois jébbal la pouvoir bi yëpp exécutif ak législatif mais foo war a bàkkoo mooy sa jëf sa liggéey ngir Sénégal yi génn ci seen jafe-jafe ngir xale yu jaaxle woon yi ba wóolu la di cotiser di takk lam bi di yaakaar ni bu ngeen ñëwee au bout de 2 mois dina am lu ñu gis ñu commencé gis dara mais pas nga jël ndaare ci Afrique de l'Ouest yëpp ci wàllum pétrole alors que tu es un pays producteur de pétrole Mali gën la yombale pétrole Burkina gën la yombale pétrole pas ngay ni da ngay wàññi bourse étudiants yi pas ngay woo enseignants yeeg yooyu nii dañu war a def sacrifice te yéen defu leen sacrifice loolu télé mënu ko wees dañu boole ñaar ñoom dañu télé bëri wax te soxor loolu nag day ànd souvent boo télé da ngay mottali ko coow lu bëri pour détourner attention nit ñi ci seen jafe-jafe yi lu tax dund gi cher lu tax espoir amul nga yóbbu ko ci yeneen débat léeg-léeg sax nga ubbi ay débat comme ay débat politique concertation politique nationale ñàngam sàngam concertation bi war mooy naka la ñuy fexe ba université nekkat université bu normal année 2025 bi bu ñu ubbee bu ñu demee octobre 2025 ñëpp tàmbale année universitaire 2025 2026 mais pas ba xaar ba juillet 2026 di démarrer année universitaire 2025 2026 loolu mooy problème tëkku na ma nag laaj ma débat maa ngi fi ba tey bu ma woowee 1h du matin muy Ziguinchor muy Tamba muy kii muy ci wolof muy ci français muy ci anglais dégguma joolaa nag moom it yaakaaruma mu dégg muy ci pulaar foofu ma woo maa ngi pare pour débat ci intérêt Sénégal muy ci hydrocarbure bi muy ci leneen lu ma mës a laale ma ñëw mbokk yi ci fond Covid bi et ci divertissement yi bokk na ci bi je pense damay xool suma note rapidement rek ci divertissement yi bokk na ci mais dinaa ci ñëw léegi ci fond Covid bi man yàgg naa wax ni fond Covid bi aaxiru jamaan la woon sénégalais yi am ñu jël seen 500 francs
am ñoo xam ne amuñu ko sax waaye yéene seen réew te loolu mooy patriotisme jël seen 500 francs seen 1000 francs seen 2000 def ci maire jaaykatu caaf yeeg yëpp ñu ne axiru jamaan la waa gars yi war nañ tal dellu ci yàlla ak xalaat ni dañuy dee que di naan dañuy laal ci alalu askan bi kooku képp ku ci laal te dëppoowul ak yoon dañ la wala atte daan la daan yu gën a tar yi nga xam ne moom la ñu prévoir waaye na lépp jaar ci yoon nag bu soxlawul di ci troxal nit wala di ko humilier wala leneen parce que justice dafa waraan a ànd ak éducation boo demee tribunal même bu ñu lay jugé am na nu ñuy waxee ak yow donte xam nañu yow yaa ko def soxlawul ci biti ci presse bi wala ci politique yi ñu koy politiquer parce que amuñu leneen lu ñu teg ci loxo doomu aadama yi ñu bëgg a détourner seen attention ci jafe-jafe yi ñu dund ne ñii ñooy responsable ñooñu am nañ ci une partie de la responsabilité waaye comme ni ma ko waxee sànq bu fekkee ni institution financière yëpp daw nañu bu fekkente ni suñu pour ñu leb c'est difficile ñoom am nañ ci responsable waaye Covid bi lu waral mu demee noonu ñu ngi fàttali te bindoon nañ ci ñun République des valeurs temps yooyu bëri na lu ñu bind nag on a des intellectuels très brillants bëri na lu ñuy bind mais am na ay temps gars yi soxlawuñu dafa mel ni gars yi soxlawuñu réflexion nee woon nañ boobu boo jëlee ay procédures d'exceptionnel maanaam jël décret teggi règles yi nga xam ne moom mooy wax naka la ñuy yoree alalu réew mi naka la ñuy commande publique naka la ñuy jëndee naka la ñuy yoree xaalisu état boo ko oyofalee wala dang ki yombal ko ba mu yomb rek ba moytul jëyee dina ci am te urgence tamit wane woon nañ ko code des marchés publics dafa prévoir ay procédures d'urgence ak situation d'urgence lu tax ñu teggi ko foofu la ko teggi foofu moom moo indi problème yi waaye mbokk yi loolu est-ce que daf leen fàttaluwul dara luy xew ci jamono yi procédure d'urgence xaalis bu ñuy joxe ci anam yu ëlëb nit ñi te kenn xamuñ ci dara est-ce que fàttaliwu leen dara est-ce que seen xel demul ci dara dajul dara mooy xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy joxe naan dañ koy joxe ndàmpaay 5 milliards yi ni mu tàmbalee mooy dafa am ñu laaloon dara dafa am ñu laaloon ñu bëri nag laaluñu coow li ni kur nit ñi dégg ko boobu la ko sénégalais yi doog a dégg loolu rek day na xel assemblée xamut débattre ci parce que bu ngeen di fàttaliku ba ñuy voté ba ñuy indee seen budget ñoom dañu ne sans débat sans vote gouvernement bi engagé responsabilité budget 2025 c'est l'un des premiers budgets au Sénégal voté qui est passé sans vote et sans débat ñu dëxañ ci 5 milliards amul fenn au monde fu ñu joxe compensation foo xam ne justice waxu ko ñoom ñoo décidé ni que seen compensation yi dañ koy joxe ci waa Pastef appareil politique Pastef bu nekk ci administration bi di def liste ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo yellool ak dàmpaay amul juge bu fa taxaw amul commission paritaire bu fa taxaw amul ay dossiers yoo xam ne publiquement ak officiellement ñu ngi koy jàngat loolu ak lu Covid bi lan moo ko wuutale damay laaj sénégalais yi laaj borom xam-xam yi ñuy déglu laaj yéen ñëpp journaliste loolu ak Covid bi lan moo ko wuutale j'espère comme ñoom dañu ne jubal jubanti lii moom nu rawul ak lu jub on verra à l'arrivée waaye bàyyi fi justice bi nga xam ne moom moo waroon wax Samba nee na dañ ko gaañ wala bokkoon na ci émeute yi da doon combattre pour la liberté fii la jëlee gaañ-gaañ bi ñu dem xool enquête ba xam ne effectivement noonu la demee ñu koy jox dàmpaay bàyyi ñeneen ñoo xam ne xamuñu kenn wala dañu taal seen kër comme maître El Hadji Diouf xamuma ndax jox na dàmpaayam déet te ñu taaloon këram comme ñeneen ak ñeneen loolu justice boo xam ne dafa yemal ñëpp xamul kan mooy Pastef bokkul ak Pastef mais lii dafa sentir conflit d'intérêt ndax ñi ko jiite ñoom ñooy responsable Pastef
ñi ci gën a bëri ñu wax ni ñoom ñoo doon xeex seen liberté ba ñu dal leen waa Pastef la dégg ngeen assemblée nationale ñu indi fa ay victimes indi fa ñoo xam ne wax fa lu bëri lu daw yaram donc ñoom it seen biir la loolu mooy conflit d'intérêt doon suñu problème bu fekkee ni seen xaalis la waaye xaalisu état Sénégal bu ñu koy dépensé dafa am lu ñu ci wax te jàpp naa ni teguwul ci yoon comme bi Covid bi donc ëllëg waxuma ëllëg sax Cour des comptes war na dem càmbar loolu bu ñu bañee Cour des comptes càmbar loolu rek ça veut dire que mun nañ jàpp nu lu yées Covid bi moo fa am déet bi ci des ci wàllu boobu toujours ni ngay xamee ni parloo def ci am mbokk yi ñaata yoon ngeen fi dégg ñi daan xeex Casamance wala feneen nekk ay victime am ay gaañu ak ay problème ci soldats yi lay wax ak ñi nga xam ne peut-être nii moo dal seen kaw mais ñooñu dañu yellawul ak ay ndàmpaay dañu waral am ndàmpaay ñaata yoon lañ leen gis ñuy manifester les soldats là yu doon am difficulté te des mutilés de guerre yoo xam ne ci mission état la ñu ne woon du Sénégal amoon contrat ak état du Sénégal muy alalu état wu Sénégal ñooñu j'espère que réglé nañu seen problème ñoom it ci 5 milliards yooyu gis naa ci mbirum Covid bi gis nañu ñun ñëpp parquet génn wax lu ñu koy rafetlu lépp luy informer population bi ak sénégalais ci seen alal dañ ci war a àddu waaye ñun ñëpp xam nañ nag que du rapport yooyu rek moo fi ne man dama gëm ni parquet bi bokkoon na ci opération de communication politique bu mu doon def pas opération d'information de l'opinion kese ndax opération de communication politique bi ñaata dossier ñoo tegu fii ci table bi teg parquet waxu bu ci yéen a ngi fàttaliku juge bi nga xam ne dañ ko jiiñoon mbirum ger ci conseil constitutionnel juge Cheikh Ndiaye déggu leen fi woon ñu ne dafa porter plainte am na wala amut loolu fan lañ ci toll dossier boobu ndax waruñu ko woon leeral dégg nañ fi ñuy wax ci gune googu ñuy wax Abdou Nguer nga xam ne ñëpp xamoon nañu ñu ngi koy rëbb ñuy xaar rek prox ndoll fu mu war a mën a jaar ñu téye ko waaw procureur waruñu woon expliquer lu tax ministre bi nga xam ne dafa ne beneen ministre dañ ko boom lu tax toppuñu ko parce que bu fekkente ni waxuñu lu tax toppuñu ko lépp lu mu wax man dama teg ni amul solo bu doon dafa yemale balance bi dafa yemale moom procureur moom parquet bi bu doon dañu yemale bu ñu àddoo ci ñii dinañu àddu ci ñële bu ñu téyee ñii dinañu téye ñële mais am ku toog ni ministre bi dañ ko rey dara fekk ko ci keneen ni war nañu enquête ci war nañu autopsie diw te muy xalaatam nag mu am ci liberté ba fi affaire Maître Sèye amee ku nekk wax na ci xalaatam ba fi yeneen affaire yu mel noonu amee ku nekk wax na ci xalaatam kooku ñu téye ko loolu mooy kumba am ndey kumba amul ndey gannaaw nag ba premier ministre taxay assemblée ak ñoom ñëpp ñu ne président de la république ñoom ñëpp ñu ne justice bi dafa yéex justice bi dana subir pression man de li ma tiré comme conclusion pression justice bi pression sur la justice ñu ngi koy commencé gis am na yeneen rapport yu fi ne président de la république nee na moom ne woon na dina publier rapport yëpp mais ñun xam nañu am na rapport bu fi ne sur conseil économique social et environnemental bu 2020 jàng nañ ko ci presse bi lire nañ ko comme nañ daan waxee à l'époque rapport sur Petro-Tim ñëpp xam nañu rapport boobu am na lu tax génnewuñ ko mbokk yi gars yi bu ñu caaxaanee bu ñu këf suñu xel bu ñu naan dañuy foowee suñu xel yi xam nañu ni xam nañu donc ni justice bi ba tey na mu daan demee rek lay demee
mbokki Sénégal mbokk yi ñu ngi ñëw ci conclusion bi jàpp naa ni li fi jaar yëpp ak lu ñu jot a gis ñu ngi doon séentu Sénégal boo xam ne day am ay yokkute ak jéego ci kanam waaye tey boo waxee Sénégal dans le monde ñu bëri di ree ndax gouvernement boo xam ne gën gaa bëri ci ministre bu ñu waxee ñu ne ñii fan lañ leen jëlee wala fañ la ñu jàngee Sénégal c'était la fierté de l'Afrique de l'Ouest royukaay Afrique de l'Ouest ak du monde on n'était pas un grand pays par les moyens financiers par les ressources etc mais on était un grand pays par les ressources intellectuelles par la force de la diplomatie par la compétence de son personnel nga xam ne ñoo doon rayonner partout en Afrique aujourd'hui da ngay taxaw assemblée nationale nekk jëwriñ nekk ministre yi wax sax ñu ne la waxal ci làkk Kocc parce que li ngay wax moom bu ko suñu mbokk naar yi déggee wala même anglophone yi bu ñu déggee dinañu ree parce que même ku mel ni Umaro Sissoco Embaló moom xam dégg na français bu baax wala cap-verdien yi dégg nañ français bu baax bu ñu demee dans le monde taxaw di wax c'est pas pour rien que Côte d'Ivoire di supporter beneen candidat bu dul candidat wu Sénégal ci jamono Senghor ak Houphouët ba jamono Abdou Diouf ba ci jamono yu mujj Sénégal ak Côte d'Ivoire ñoo doon doxal lu bari ci sous-région ñoo doon ànd di doxal lu ñu bëgg mooy am lu ñu d'accordul day jafe mu jàll waaye tey bu ngeen seetloo ñun amatuñu influence fenn ci suñu taxawaay ak suñu bëgg a xaxar ñëpp ak kañ ñëpp alors que ñooñu dem am seen réew te ëppale wuñu leen dara li Sénégalais yi di séentu nag mooy ñu nekk ci suba teel di xaar pour am xëy mooy ñi nga xam ne dañ leen déflaté ci entreprise yi di ay caisse de dépôt consignation di port di te yaakaaroon ci jubal jubanti bi ñu bëri ci ñoom voté woon pour jubal jubanti bi man toog naa ak ñoom am na ci ñoo xam ne ils l'ont avoué te am na ñoo xam ne ñun xam nañu foofu la ñu voté ñoo ñëpp lu ñuy xaar mooy lu tax kumba am ndey gi ak kumba amul ndey bi parce que loolu moo gën a tiis nit mun na nangu lu ne mais nangu loo xam ne dañ la ko teg ci jaay doole ak rocc li nga doon lekk pour saxal ko keneen pendant ce temps ñu ngi recruter par exemple ñu ngi recruter dans la fonction publique ay enseignants avant dañ doon afficher liste yi ak critères yi parce que xam ngeen ni syndicats yi taxawoon nañ taxawaay boo xam ne day leer waaye tey jii nii ay SMS la ñuy envoyé parce que sañuñu afficher liste yi jeex na wala toog muy dox jeex na mais ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi toog waxuma muy dox mais muy naaw ñeneen ñi nag le plus grand nombre il commence à voir ni que dóor nañu seen loxo ci ëkk parce que ku leen ne woon ni que ñi ngeen vooteel ji ñoom ñoo leen di teg problème yi duñ ko gëm lan la ñuy xaar mooy naka la ñuy fexe ba yokk suñu production céréale ci yan matuwaay lañ ci jël lu leer naññ parce que loolu tamit dafa laaj processus da ngay ne chercheurs yaa ngi ci seen wàll ci liggéey pour améliorer les espèces ak les sols parce que gis ngeen désertification bi ak l'appauvrissement des sols que banques yeeg coopératives yaa ngi ciy liggéey pour andi les semences sélectionnées que te suuf si ñu ngi koy aménager gum pour yokk production bi loolu il faut ñu teg ci bët am déet te fu ñu toll fii ci àddina bi ñu ngi tudd récession ndax Trump tarif bu mu def guerre bu mu def moom it guerre commerciale bu mu def ak waa Chine ak yooyu ñu ngi séentu dem ci àddina boo xam ne day xaw a doy waar ci wàllum koom gouvernement bu xam gouvernement bu am gis-gis du fi nekk di naan je vais effacer Abdou Nguer ak Thierno Sall ak Moustapha Diakhaté ak ñu mel noonu wala Cheikh Thiam ak ñooñu gouvernement bu am gis-gis
day song problème boobu parce que dund nañ ko dundaat ko Covid bi dañ ko dundoon am problème pour andi ceeb fii ba guerre Ukraine bi ñëwee dañu am problème. sénégalais yu nekk ci kaw gi ñu ngi xaar naka la ñuy fexe ba paj mi di leen fa fekk si damay daanelee foofu rek ci benn misaal bu ma faral di joxe moo ñun dañu diggee woon ni que dañuy def ay hôpitaux mobiles camion dentiste ay problème ophtalmo ay laboratoire yu ndaw yuy détecté cancer yi de col de l'utérus yeneen xeetu cancer yi prostate yooyu di ko yóbbu ci kaw gi ñu fay nekk bu ñu ñëwee cib tund 6 mois après ñu ñëwaat fa ñu informatiser loolu fexe ba nga xam ne dinañu à l'avance di prévenir gars yi bu ñuy ñëw mbokk yi xaw na gudd ñu ngi leen di gërëm di leen